Macky nag dafa bokk ci ñi nga xam ne dëgër bopp lan ko mooñaale waaw lu mu bëgg def tànk def ko du am jàmm bu ñëpp doon taxaw di ko wax tànk def ko du am jàmm waaye nag moom mi nga xam ne moo yor xelum boppam bu tëddee di xalaat ndax xalaat te delluwaat ci yàlla te xam ne lu dul yàlla ak neen la te lu dul yàlla day jeex. Ousmane Sonko ba may taxaw fii naan la gisuma ko ci 2024 bi yàgg na ba ma naan la tamit pour mu jot réew mi dana métti ci moom yàgg na. asalaamaaleykum mbokki internet yu 5M TV Sénégal ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaara comme niñ ko baaxoo defee saa bu nekk di seet si borom xam-xam yi jàpp naa ne jëmm ji miin ngeen ko mu di Serigne Moustapha Diop borom baax tey ñu ngi fii ci Kalsane Diop ñëwaat seet siwaat ko ndax jamono ji réew mi di Sénégal tàng na lool maanaam li fi xew doy na waar lool tax tey ji ñu gaaw ñëw seet si ko pour mu dalal ñi nga xam ne moo di xelu askan wi. xam naa duñu guddal lañ koy bàyyi mu nuyoo su ko defee den dugg ci waxtaan bi maanaam daal leeral lépp loo xam ne daal jamono ji moo xew ci réew mi xam naa dañ koy bàyyi mu nuyu mbokk yi su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi kon sëñ mën nga nuyu mbokk yi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki 5M TV Sénégal ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen tey ñaan yàlla suñu borom bi nga xam ne mooy rabbu samawaati wal ardi wa ma baynahuma mu def jàmm ci réew mi ak képp koo xam ne ab jullit nga fa tabaarakallaahu. ginnaaw loolu ñu ngi rafet lu baax seeni tànk yi ngeen jógee seenum ëtt ba ñëw fii ci ëttub Kalsane lépp ngir loo xam ne luy defar réew mi ak jàmmi réew mi ak luy jëmale kanam réew mi fa tabaarakallaahu. macha allah sëriñ bi ginnaaw bi nga nuyoo pare xam naa dañu guddal jamono ji réew mi tàng na loolu ku nekk maanaam jaaxle nga mu di li nga xam ne jamono ji moo xew ci réew mi Ousmane Sonko jamono ji dañu ko jàpp mi ngi ci loxoy yoon am nga loo waxoon fii ne Ousmane Sonko bala muy jot nguur gi dana metti ci moom lool dana metti si Macky Sall waaye dana metti ci moom lool loolee gis nañ ko jamono ji mi ngi am jamono ji wala su amul sax mi ngi am jamono ji ndax Ousmane Sonko jamono jàpp nañ ko ba mu def grève de la faim waaye jamono ji mi ngi foofee ca loxoy yoon ba tey mi ngi ci hôpital principal Ousmane Sonko maanaam waxoon nga ne moom bala moo jël réew mi moom dana sonn loolu waxoon nga ko say kàddu la ndax lan moo taxoon nga wax loolu kii sëriñ bi. waaw xam nga dafa am loo xam ne suñu borom subhaanahu wa taala moom mi nga xam ne mooy aalimul xaybi wa zaada moo xam lu nëbbu ak lu feeñ xam lu war a ñëwagut waaye nag am na ci jaamam yoo xam ne am na lu mu leen xam ne fa tabaarakallaahu. Ousmane Sonko ba may taxaw fii naan la gisuma ko ci 2024 bi yàgg na ba ma naan la tamit pour mu jot réew mi dana métti ci moom yàgg na te xaalaa kulli xaal gal-gal yi nga xam ne yooyu biir la yooyu baatin dama cee gisoon yu bëri fa tabaarakallaahu te tamit 24 bi tamit boo arrêté Ousmane Sonko ak turam daal di ajar 2024 bi dafa xaw a lëndëm ci moom lool fa tabaarakallaahu ba nii may wax ak yow la ma la waxoon la lay waxaat la gisuguma ak bokkam. waaye nag Ousmane Sonko tabiaam ni mu taxawoo ak mbiram boo gisee jàpp bu mujj bii nga xam ne ci leen ko jàpp am na yu bëri yoo xam ne Sénégal yi xamuñu ko loo xam ne lu nëbb la lu nëbb nag du ñëpp ko mën a xam waaye lenn ci ñi nga xam ne ñoom la ko yàlla xamal ñoo koy xam fa tabaarakallaahu. waaye boo gisee mbir mi ni mu demee ak ni mu taxawoo ak ni ci Sénégal yi taxawoo nga xam ne mbir mi am na lu ci laxas lu bëree bëri loo xam ne du mbirum saahir lu nëbb la fa tabaarakallaahu ndax wàccaay la wàccaay wu yàgg wàccaay wa nag ba demee ba jekk moo tax mbir mi demee nii waaw moo tax Ousmane Sonko soo bëggee dégg-dëgg dana metti ci moom lool ndax fii nii may wax yow dañ kaa notaale ñi nga xam ne sax ñoo koy xeexal fa tabaarakallaahu. waaw loolu jaaxal nañu bëri ñu doon wax ne Ousmane Sonko bu ñu ko jàppee maanaam réew mi day tàkk te jàpp nañ ko tey daanaka dara xewul. waaw moo tax li ma la wax la wàccaay wu yàgg wi ñu wàcc ko ba jekk moo waral bi ñu ko jàppee réew mi takkut ban ko jàppee ca bis ba am na ko ma woo ma ne ko lu mujj fenn ndax boo gisee jàppin wa nam demee ca suur bu njëkk ba boo amee ak jàngat da ngay xam ne lii day maanaam mujj ki nga xam ne mooy aji sàkku ji mooy Macky Sall da ci am ndam waaw ndax la mu bëggoon am na ci ndam fa tabaarakallaahu lu ne nag jaral na ko lu ne tamit def na ko ak ay ñoñam ngir am ndam waaw lam leen jaral ak fan jaar moo bëri waaw dañoo noot Ousmane
noot askan wi ba nga xam ne kenn mënta jug ngir yëngal ku yëngal da ngay mujj dalaat te gis nga ni affaire demee ku yëngal da ngay mujj dalaat li ñuy lancé nag président Macky Sall nga xam ne mooy président de la république jiite askan wépp loolu kum neex ak kum naqari ndax moom la ko suñu borom bi subhanahu wa taala def liñ koy lancé ak di ko ñaan ngir jëmmi yàlla ak bu yarantam mooy mu gën a bàyyi fi mu teg tànkam réew mi gën a sedd réew mi nekk ci jàmm ñu gën a dund ñu gën a mën a lijjantiku te yàlla képp tax ndax réew mi fii mu toll mooy sël ki nga xam ne moo war a régler réew mi bu ko baaxalee mu baax bu ko yàqee mu yàq kon ñoo ngi koy ñaan mu defar réew mi te bañ a toppante te bañ a fayonte loolu daal am nañ ci lu ñu koy wax fa tabarakallahu moom mi nga xam ne mooy ki jiite réew mi. Macky Sall maanaam ndax moom mën nañ koo ñaan ba maye ndax ki nga xam ne sax daanaka moom la murid di yaakaar murid Sëriñ Muntaxa yenn saa yi da koy ñaan te doo def lam ko wax. waaw Macky nag moom tabixaam bi mu yor fa bokk ci ñi nga xam ne pour nit wax leen dara ñu def ko dafa jafe ci ñoom mooy ki nga xam ne Macky boo xoolee biddiwam ni mu taxawoo ak boo arrêté aw turam dafa bokk ci ñi nga xam ne luñ dëgmal tànk defuñu ko duna am jàmm luñ ŋànk tànk dëggu duna am jàmm loolu doomu aadama yi yu ne day am ñoo xam ne dañuy woyof bopp amuñu benn décision buñ bëggoon a di jëm fii boo ne leen jaar fi ñu jaar fii Macky nag dafa bokk ci ñi nga xam ne dëgër bopp lan ko mooñaale waaw lu mu bëgg def tànk def ko du am jàmm bu ñëpp doon taxaw di ko wax tànk def ko du am jàmm waaye nag moom mi nga xam ne moo yor xelum boppam bu tëddee di xalaat ndax xalaat te delluwaat ci yàlla te xam ne lu dul yàlla ak neen la te lu dul yàlla day jeex mu xool bu baax a baax ni muy doxee loolu daal lañ am ci leen koy wax fa tabarakallah. grève de la faim bi Ousmane Sonko def jot nañ ci biir wax am si ñoo xam ne nee nañ Ousmane Sonko li tax mu def ko mooy day bañ ñu jox ko ak lekk foofee ca kaso ba mu koy lekk di wér-gu-yaramam di xaw a demee nu demeewul maanaam daal tax muy amal grève de la faim noo gisee grève de la faim boobu Ousmane Sonko de. waaw grève de la faim bi de ni ma ko gisee comme que Ousmane Sonko ñëpp xam nañ ko ci dëggu ñëpp xam nañ ko ci bañkat ñëpp xam nañ ko ci xeex. doomu aadama nag suñu borom dañoo jàngal ne bu nu amee lu ñu naqari naan ko feeñal ci ay anam donc am na lu ko naqari jaay nañ ko doole def nañ ko lan ko war a def waaye grève de la faim bi man de d'accorduma grève de la faim ndax xam nga grève de la faim dafa bokk ci li nga xam ne maanaam ci nu ñu ko mën a tuddee mooy daana ko ñàkk gëm yàlla la te tamit boo ci deewee xaru la ndax benn ñëwagul ci Cheikh Bara Ndiaye waaye gis nga Cheikh Bara Ndiaye mi grève de la faim ba nga xam ne mi ngi ci hôpital nekk ci diggante dund ak dee nga loolu bu la ci yàlla jëlee sa bakkan xaru la te ab jullit du xaru ndax lépp loo xam ne suñu borom bi subhanahu wa taala dakaa araamal bépp ab jullit war na kaa mën a sori te grève de la faim nag dëgg la am nga loola naqare ba tax ngay wane saw naqar waaye ci yeneen anam yu bokk te grève de la faim daal fa tabarakallah man daal d'accord ma ci grève de la faim bi wax dëgg yàlla ndax du yëfi jullit. lan moo tax nga ne Ousmane Sonko du bokk ci élection yi. waaw li tax may la Ousmane Sonko du bokk ci élection yi mooy dama kaa gis su ma gisoon na nii na day bokk may la day bokk man li ma gis bu mbindeef yëpp doon taxaw di ma neexal lu tax ma yokku ca wala ma wàññi ca gisuguma ak bokkam ci 2024 bii ma la wax. waaw te ba nii may wax ak yow gisuma ko bokkam waaw lii moom bay boo nga bàyyi xel bu baax a baax waxoon naa la ko fii keroog te moom laa lay waxaat Ousmane Sonko képp ku ne la dana bokk ci 24 yii day wax la ko neex képp. ndax Ousmane Sonko gisugoo ak jël mu nekk président daal. déedéet gisuguma ko de ci 24 bii gisuguma ko moom waaw loolu moom maa la ko wax moom mu leer ba ngeen not ko takk ko téere waaw. Cheikh Bara Ndiaye moom itam amal grève de la faim. Cheikh Bara Ndiaye dañ koo jàpp tëj ko ci kaso bi mu naqarloo ko ñaawlu loolu ñu ko def tax mu def grève de la faim suñu Abdou Samad Mbacké demoon na fa sax seeti ko waaye ngir ñaan ñu bàyyi ko ak mu bàyyi grève de la faim mais taxul ñu may ko lam ñaan ci maanaam daal ñu ko jàpp pour ñu bàyyi ko daal mais Cheikh Bara Ndiaye moom grève de la faim bi doon def moom maanaam daal si bi dem na pour ñaan ko pour mu bàyyi ko
noo gisee maanaam li tax sëñ bi ñaan pare mayuñ ko lim def ñooñu dem ñaan te sëñ bi dañ ko yebal. waaw xam nga sëñ bi moom muy sëñ Abdou Samad kooku ku ne xam na taxawaayam dama jëlale ci fi mu bokk mooy yoonul murit waaye dafa taxawaayu jullit yëpp fa tabaarakallaahu ku am yërmande la ci askan wi ku doon maamam la Sëriñ Tuubaa ci yërmande ji nga xam ne ëmbaloon na ko jullit yëpp ak ñu dul jullit ndax njariñam wër na fépp njariñam du murit képp ko xam ku may lay jariñ rôle nag bi mu war a suyee ci diggante taalibe ak sëriñam def na ko fa tabaarakallaahu amaana nag ñooñu nga xam ne ñoo ko téye ngir gàllankoor ko ngir bañ mu gis Cheikh Bara loolu ak gàllankoor la waaye fa tabaarakallaahu def googu ñu ko def tamit buñ foog ne mukk luy naqari sëñ bi la ndax sëñ bi fa tabaarakallaahu lenn mënu ko naqari waaye tamit Cheikh Bara tamit fa tabaarakallaahu greffe de la faim comme ni ma la ko waxee léegi ci Ousmane Sonko moom laa koy waxaat ci Cheikh Bara la ndax bu dee Ousmane Sonko bu dee Cheikh Bara ku ci comme ci mën a doon ci ñoom ñaar jàng na ba dañu réer ki jàng ba dañu réer nag moom lañ séentoo ci moom muy def loo xam ne fa tabaarakallaahu luy jàngale la luy wane aw yoon la bu dee ki xamut nag xamut ki jàngut timit jàngut ndax mënoon nga ne Cheikh Bara xamut jàngut mu def greffe de la faim sëriñ bi ñëw ngir xamal ko li ci yàlla wax ngir mu bàyyi greffe de la faim waaye moom avant muy def greffe de la faim dafa xam li ci yàlla wax fa tabaarakallaahu te greffe de la faim li ma ko waxee la bu sa bakkan rotee xaru la te gis ngeen fii nii ci moment yi mu toll kenn bëggu caa toll te maa ngi koy ñaanal ci barkeb Sëriñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa yàlla suñu borom defal ko tawfeex ba mu génn ci ndax li ko yóbbee lépp ngir xeexal ak réewam li ko yóbbee lépp ngir dëgg li ko yóbbee lépp ngir taxaw ngir yëkkati baatub dëgg comme que nag looloo taxoon muy xeex ba mu dem ba ca cappaandaw ga mu koy ñaawal ndax fi mu nii bu defee greffe de la faim ba ñàkk ci bakkanam kon maanaam lam doon xeex fa tabaarakallaahu day nax saay te tamit fi mu feewee mooy fi combat bi feewee tamit dafa rafetut waaw laneen moo gënoon rafet ci nga ñàkk lekk ci nga ñàkk nan ba ñàkk sa bakkan te nga doon xeex dëgg nga doon xeex maanaam baatu dëgg jëm ca kaw kon doxal ci dëgg la yàlla wax nga def ci fa tabaarakallaahu ndax man loolu képp ko fi mu nii jigéen yooyu ñuy wax ne dañoo boole woon seen bopp taal seen bopp ci néeg ngir bañ ko leen not loolu xaru la man loolu defum ko ak njàmbar waaw dëgg la nag am nga ambition am nga nekk nga bañkat waaye fa tabaarakallaahu yàlla moom lépp lum la tere na la bu ko def boo ko defee man gisuma loolu ak njàmbar la fa tabaarakallaahu ndax lu yàlla wax ne bàyyil lu mu ne defal ñi xam naa dañu jeexal ci laajuñ la ci jamono ji ñi nga xam ne ñoo nekk ca bitim réew ñoom seen xol day tàng lool ci réew mi jamono ji saa bu nekk ku nekk yaa ngi woote ci télé yi yaa ngi wax lu nekk ngir sam réew baax ñi nga xam ne ña ngi ci àll ba jamono ji génn di gis li xew seen réew looy wax ci loolu sëñ bi. waaw xam nga dafa am loo xam ne ndax menn mag dana woon bu la yàlla nattoo nga am kilifa goo xam ne matut kilifa xam nga ne amoo kilifa gu mat kilifa waaye nag jàpp ko ndax yàlla moom la nattoo ñun nag ñi nga xam ne ñoo nekk ci bitim réew buñ génnee dem ci yeneen réew da nga xam ne Sénégal gii réew la moo xam ne bokkut ak yeneen réew yi da nga xam ne Sénégal gii dellu na ginnaaw lool fi mu nekk ak fi yeneen réew yi nekk bokkut da ngay gis ñoo xam ne buñ sañoon sax duñ bëgg a dëkkati Sénégal ñu ngi bëgg a dëkk beneen dëkk ngir Sénégal li fi am ngir Sénégal li muy doxee ngir Sénégal doxin wu ñaaw wi ñuy doxee waaye nag du tee ñu xam ne ñun Sénégal moom la yàlla natoo Sénégal lan am nantee Sénégal jàpp Sénégal muñ te xam ne yàlla lépp lum dogal xalaa kulli xaal lum naqari neex mi ngi ñëw fa inna ma'al husri yusra inna ma'al husri yusra waxtu wu tartar ñëwee jàpp dala nga ñëw insha Allah rabbu taala te loolu laa gis gëm naa ne xalaa kulli xaal dana neex yi insha Allah rabbu taala met na ci gaa yi lool met na ñi taxawal dëgg lool waaye dana baaxee dana neexi ndax lislaam yi ngi nii bi muy taxaw avant muy taxaw metti woon na lool waaye xalaa kulli xaal mujj jug dëgg moom xalaa kulli xaal day jug comme ni ko sëñ Tuubaa waxee woon alxaqu saabitun dëgg day sax ak neen nag xalaa kulli xaal lu mu kawe ci suuf la jëm
est-ce que jàppoon maanaam jamono ji fi xeex bi toll fi mujjee nii maanaam daal moo tax mu metti loolu lancé wax Pastef bi nga xam ne jamono ji dañoo maanaam daal dañoo tas seen parti. waa xeex bi daal fii nii ma wax ak yow su ma la waxee dëgg xeex bi jamono yi ñu toll du xeexub maanaam xët-xët ndax fii nii ma wax yow dal leen a jekku ci musique waaw kon nag mënuñoo def dara. mbirum mystique la. mystique waaw mystique dañ cay feeñ lool fii nii bu leen jàpp mukk ne Ousmane Sonko jàpp gi nga ko jàpp doole la ndax état ba mu amee doole yàgg na état ba mu yoree doole yàgg na te nu ne def na ko ngir jaay doole Ousmane Sonko waaye sottiwul ba demee ba jëkku ci mystique nag lan bëggoon am nan ko moo tax ma bëgg ñu xam ne affaire bi du doole mystique da cee bokk dëgg moo tax mbir mi demee nii fa tabaarakallaahu. macha allah sëñ bi xam naa maanaam du ñu guddal parce que li nga xam ne jamono ji sax moo ëpp solo nga koy baaxee askan wi tax na tey ji ñu ñëw fii seet si la ngeen nga baaxee ko ñu lay seetaan xam naa dañuy ñëw ci li nga xam ne yaa ngi ciy yëngu mu di wàllum ñaan ak ya ci aju su ko defee nga baaxee ko ñuy seetaan dañuy ñëw ci li nga xam ne moo di wàllum seet la bëgg nañ nga baaxee ko ñuy seetaan fii ci 5M TV. waaw seet moom sëñ Cheikh naa comme ni ma ko doon waxee la fa tabaarakallaahu dafa nekk mbir moo xam ne mooy buntub ñaan te suñu borom subhaanahu wa taala dane waatul bu yootam mi na bay ba néegi jaaree ko ci bunt yi kon képp koo xam ne ñëw nga si ñun ba dañoo mën a xam say mbir faaw dañu lay mën a xoolal say mbir fa tabaarakallaahu ni mu taxawee xam li war ci yow doog laa mën a defal ñaan seet na képp fu ñu ko defal daan la wax ba wax la loo xam ne yàgg yàlla képp ko xam lu leer naññ daan la ko wax ci say mbir yoo xam ne fa tabaarakallaahu lu wér peng lay doon te du nekk làmbat fa tabaarakallaahu képp ku ko yittewoo boo ñëwee incha allah taala li nga bëgg da nga ko am bu soobee yàlla loola jaaxaloon say mbir la te lënt la dana la leer incha allah taala. macha allah sëriñ bi maanaam kon dégg ngeen li nga xam ne sëriñ bi wax na ko ci wàllum seet moom nag di ko yàlla may mu di sëriñ Moustapha Diop borom baax di seet ci sëriñ Mbacke Diop Kalsane fii ci Kalsane Diop nekk ci wetu jumaa ji saa bu nekk ñuy seq ak moom waxtaan ci tolluwaay yi waaye itam ak li nga xam ne da cay baaxe askan wi mu di wàllum ñaan sëñ bi xam naa duñu dem ci laajun la ci jamono ji li nga xam ne moo di wàllum nopp ak kànnaar su ko defee nga baaxe ko ñuy seetaan. waaw nopp tamit dafa nekk loo xam ne bëri na ñu koy wax te mënuñu ko nopp nag jafe na waaye tamit tabaarakallaahu yoon ba nga xam ne fa lañ ko jaar boo ko xamee dana yomb nopp nag faaw nga xam xilmu nu jëm dëgg-dëgg boo bëggee nopp bu gaaw nopp nag xalaa kulli xaal képp koo xam ne moom sa yitt la nga bëgg a jàpp nit ñun nag du noppal nit ci ay caaxaan waaye képp ku bëgg dëgg boo ñëwee incha allah taala maam amut ma dem te ñëw lu gaaw a gaaw lay doon kànnaar tamit am na kànnaar yoo xam ne képp koo xam da ngaa bëgg ci moom dara mu jafe la wala ku la yoral bor mun laa fay boo ko defee incha allah taala sa aajo dana faju la nga bëgg doon ko am incha allah taala. kon kànnaar gi loolu la jëriñ. waaw kànnaar moom képp koo bëgg ci moom dara mu jafe la. bu soobee suñu borom subhaanahu wa taala bu la ko tëjalee ci kànnaar gi. maanaam la nga bëgg moom baat ak tontu la doon incha allah taala. macha allah sëriñ bi xam naa itam ci wàllum këyit googee bëgg nañ nga baaxee ko ñi seetaan am na ñoo xam ne bëgg nañ ay këyit yoo xam ne këyit yu tukki la doon wala yeneen këyit yoo xam ne bëgg nañ ko te mënuñu koo am nga baaxee ko ñi seetaan. waaw këyit moom damay tàllal sama loxo di ci waxaat képp koo xam ne sa yitt la boo ñëwee dama naan la day bëri ñoo xam ne dañ naan dem naa fii dama naan la boo ñëwee bu dee lii rek moo sa yitte doo demee di fenn incha allah taala ndax këyit moom suñu borom dañ koy defal tawfeex joo xam ne képp kun ci jëflante rek gis nga la nga bëgg incha allah taala bépp këyit nag ak lum la jafe-jafe boo déggante ak ñun buñ xoolee la ko tënk dañ lay wax nga génnee sarax yi mu saafara woo ci sens yi incha allah taala. ba tey sëñ bi am na si loo xam ne jamono jii am na ñu ko bëgg lool mu di bayra moo xam bayra mbooloo wala bayra place su ko defee nga baaxee ko ñuy seetaan du ñàkk ñoo xam ne dañ bëgg bayra bëgg ku leen ca ñaanal su ko defee ñu mën a am bayra moo xam bayra bu ñuy jaayee la wala bayra bu leen nit ñi toppee la. waaw ñaari yooyu nga wax muy bayra mbooloo wala bayra jaay ndax bayra dafa am boo xam ne pour mbooloo la kullukum góor ak jigéen di jàll wani saan boo xam ne ni saaw képp moo ko tax a jóg am boo xam ne pour jaay la waaye bu mu ci mën a doon ak bu bayra bu nit mën a bëgg bayra moom képp kuñ koy defal dan lay boole kaaraangu mat sëkk ndax bu la defalee bayra te amoo kaaraangu mat sëkk fa tabaarakallaahu dana metti caw waaw ndax nit ñi dana la sam koo xam ne da ngay mujj sax waaru ci sa bopp da ngay gis ñoo xam ne sax dan laa noonoo woon ba nga xam ne ñii jubluwul la woon danay gis ñu jublu la waaw bu neexee suñu borom subhaanahu wa taala
bayro moom nekk na loo xam ne képp ku ko defal di nga yéemu ci sa bopp te képp ku la xamal da nga xam ne yow mi am na loolu daal fa tabarakallahu. macha allah Serigne Moustapha Diop borom baax maanaam nag yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan képp koo xam ne bëgg nga koo jot numéro yi mi ngi affiché noonu ci li nga xam ne moo di écran bi su ko defee ngeen contacter ko moom nag yomb naa jot yombut a jot mën nga kaa woo jot ko mën nga kaa woo des fois doo ko jot parce que li mu nekk daa xaw a bëri mu di wàllum ñaaneeg yooyu dafa xaw a maanaam day xaw a xat yenn saa yi boo ko woo mën nga kaa jot mën nga kaa ñàkk jot ñun sa yenn saa yi bu ñu ñëw fii pour bëgg koo amal mu waxtaan des fois day jafe ci ñun kon maanaam yéen ñi nga xam ne yéen teewlu daal képp koo xam ne am nga ci soxla ci yooyu daal mën ngaa jokkoo ak moom ci li nga xam ne moo di numéro bi affiché ci écran bi sëñ bi dañuy jeexal ci laaju la ci wàllum kattan néew kattan nga baaxee ko ñu seetaan. waaw bu dee wàllum néew kattan day bëri ñoo xam ne kattan li leen tënk mooy rab am ñoo xam ne dañuy fowee seen awra waaye kattan bu mu ci mën a doon bu ñëwee ba mu xoolee ba xam li la tënk incha allah rabbu taala danañ ko saafara yor nañ ci tamit traitement yoo xam ne boo ko jëfandikoo ci changé ngay tàmbali traitement yi gis résultat bi ci changé amul ma dem te ñëw maam mos gis la waaw da ngay jëfandikoo léegi gis léegi incha allah rabbu taala ku yom daal laa mënta faj waaye boo ko juddiwaale wut moom nu mu mën a demee ak loo néew kàttan boo ñëwee danañ ko saafara incha allah rabbu taala. macha allah sëñ bi kàddu yi rafet na sëñ bi itam bëgg nañ nga baaxee ñu maanaam li nga xam ne moo di wàllum tëju maanaam wala ko loxoom bënn tëju wala ko loxoom bënn koo xam ne daal lu mu yor day dem maanaam daal koo xam ne mënut a yor dara day tëju par lu mu yor daal day dem. waaw xam nga dafa ñaar la day am ñoo xam ne dañuy tëju ba mënuñoo yor dara ku leen dig du leen jox lu yaakaar duñ ci jot kun dem ba am ci moom yaakaar moo war leen loolu tëju gu métti moo koy waral tëju nag. loo tëju na tëj ba mën a yor 100 francs boo ñëwee buñ la xoolee danañ xam lan moo la tënk sangar yéen lay jox ca saase ngay gis maanaam tàmbalee jot xaalis di gis say mbir du ubbeeku loo daan li jënd sax mu tëla day saafara insha rabbu taala bu dee nag loxo bu bën na mooy da nga am xaalis yaa ngi am xaalis mais xaalis bi ngay am day ñëw demaat day dugg sa loxo génnaat doo xam fi muy jaar wala ci ñàkk fayda ci nga koy dugal ba xaalis bi seey ndax doo mën a taxawal dara man ngay xëy di am million waaye doo mën a réaliser dara li koy waral mooy sa loxo dafay bënn lu ñëw sa loxo du taxaw képp koo xam ne nag loolu dikkal na la buñ la xoolee ba xam lan moo ko tënk tamit kasaalika ndax bépp mbir mu mën a doon ba lañ caa jublu faa dañuy xool ba pare xam lan moo ko tënk xam wan yoon lañ cay jaar comme ni ma koy waxee fa tabarakallah buñ ko defee insha rabbu taala la nga bëgg da nga ko am te doo sonn insha rabbu taala man moom nee naa xanaa képp ku ma jotut waaye ku ñëw ci man Sadio dana faju insha rabbu taala ndax samay mbir yombalal naa ko ñëpp fa tabarakallah képp ku mënta jote ci man lag ci yow la waaye man lépp luy tax nit ki jote ci man maa ngi koy def insha rabbu taala ndax mét lu ma samay mbir ci lenn ndax li may def dama koy def ngir li wàccillaahi xaalisan yàlla képp tax may def kon képp koo xam ne ñëw nga ci sëriñ Moussa borom baax bépp yitte joo am daan la ko woyofalal ba nga am la nga bëgg te doo sonn insha rabbu taala ndax nit ki nga xam ne moo ñëw ci yow boo bëggee faj aajoom boo ko tegee ab coono wala nga laaj ko lu mu yurut naroo faj aajoom man nag képp ku ñëw ci man danaa la wax yoon wa ngay jaar te doo sonn insha rabbu taala. macha allah sëriñ bi xam naa sa kàddu gu mujj soo defee ñu tàggoog mbokk yi. xanaa sant yàlla julliwaat ci yonte bi mi nga xam ne mooy xayru naas sant sëriñ Tuubaa mi nga xam ne mooy suñu bunt ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal sëriñ Muntaxa mi nga xam ne mooy xalifa général des mourides mu yàgg fi loolu te wér di ñaan ci réew mi jàmm di ñaan yàlla def fi jàmm di ñaan ñëpp am jàmm ak xéewal màggal gi nga xam ne mooy ñëw yi màggal Tuubaa gi yàlla suñu borom subhaanahu wa taala yóbbuñ ci ak jàmm allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim ak suñu